mbokk Dakar Live ñu ngi la ñu nuyu waaye di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci baatu xol bi Dakar Live TV seen émission gëstu nag ñëwati na ñu waxtaanee lépp loo xam ne xam-xam la waaye lépp loo xam ne suñu maam yi dañ ko fay bàyyi woon ñun ñu indil leen ko fësal leen ko ba yéen ñi nga xam ne yéen internet yi waaye yéen ñi nga xam ne yéen sénégalais yi ngeen mën a am benn orientation par rapport ak li ñuy def nii. émission gëstu nag tey dañu am benn ndaanaan boo xam ne mun nañ ne si fanweeri at ak lu ko teg mu ngi def li nga xam ne mooy pajum cosaan waaye xam ay reen ay maamam tamit dond ko ci ay maamam boo demee foofee ca benn tali wala waagu ñaay boo laajee famille Kandji dinañ la wax ak ñoom ñooy ñan tey nag moom lañ dalal ci famille boobu noonu mu nekk borom Malika sëñ Kandji dama lay bàyyi rek nga nuyoog waa Dakar Live. waaw asalaamaaleykum di sant yàlla bu baax si bisu tey bi parce que dafa nekk loo xam ne mbégte bu rëy laa si am ak kontaante. macha allah. di leen nuyu si déplacement bi ngeen def ak jéego yi nga xam ne jógee ngeen ko fi ngeen nekk sori na ngeen déplacé wu dégg sëñ Kandji li nga xam ne maa ngi si yëngatu nii ngeen jógee fa ñëw ba fii si Malika fekk ma sama kër loolu dama si sant bu baax di si kontaan di gërëm tamit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan di ñu suivre. waaw di ñaanal ñi nga xam ñoom ñoo tawat yàlla yëkkati leen. amiin amiin. képp koo xam ne mi ngi la fekk ngay jëfandikoo garab yàlla defal la wér. yàlla mën na ko yàlla def. di ñaanal adduna bi. amiin yaa rabbi. di ñaanal waa Sénégal. di ñaanal waa Malika. di ñaanal surtout waagu ñaay nga xam ne fa laa nekk. macha allah. waaw ñu yaatal ma nekk fa depuis boobu ay at. depuis góor gi ba tey ji kon loolu dañ si kontaan bu baax. macha allah xam naa dañuy dem ci biir waxtaan bi rek sénégalais gën a mën a xam kuy sëñ Kandji sëñ Kandji wàllum ñaan dëgg la ci sa famille nga ko dondee lan moo waral nga dem jàng ba pare ñëw dugg ci wàllu ñaan bi parce que jàng nga ba am sa bac ba dem fi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop lan moo la booleeg ñaan bi lan la sa papa moo la dugal si ñaan bi wala. waaw dañ si juddu màgg si. nekk tamit loo xam dañ ko bëgg maanaam dañ si am cofeel parce que man par rapport à sama parcours am na lu bëri loo xam ne mënoon naa ko def leneen lu dul yëngatu si wàllu médecine traditionnelle mais daf di loo xam ne yàlla daf ñu ko wàcceel doomu aadama yàlla da ko toggee mu nekk koo xam ne day ànd ak ni muy wéree noonu lay tawatee léegi kon bu fekkee dafa tawat li muy soxla moom mooy loo xam day mën a tax mu amaat wér-gu-yaram kon léegi dama gis ne am nañ mag ñu bëri ñoo xam ne ay kilifa boo leen laajee ne leen lan nga bëgg a def den naa la soit damay bëgg a nekk koo xam damay jàngale te jàngale ku am xam-xam moom moo koy mën a def dëgg la wala ma am xam-xam mu mën a faj parce que ñaar yi dama jàpp ne métier yoo xam ne dafa am solo su àdduna bi ñu nekk nii da ngay xool ba si période bi ñu nekk nii nga xam mooy période corona bi depuis presque léegi ñu dugg si at ak genn wàll waaw ñu mu nekk loo xam ne dafa tukki àdduna bi fi mu toll nii si côté sanitaire boo xoolee jafe-jafe mu indi bari na boo xoolee si côté économie jafe-jafe mu indi bari na te yooyu nañ ko gën a yaatal parce que am na yu ay gisaane yu bëri yoo xam ne def nañ ko yoo xam ne nañ ko gën a yaatal macha allah yaa ngi koy wax léegi li la booleeg faj bi mooy da nga ko bëgg am amour bi waaye sa parent aussi tamit nekkoon ci mu nekk ñu ràññee woon foofee ca waagu ñaay ba yow tamit yàlla dimbale la Sénégal ñëpp ràññee la si mais man sëñ Kandji xam lan moo ma jaaxal lu tax ñu naan sëñ Kandji borom reen yi nga jël reen moomu la ko sa bopp waaw dafa am loo xam ne fi mu nekk nii den naa lu ñor tàbbi dafa am loo xam ne bu ñoree bu ñorul il faut da nga koy gësam pour mu wadd mais bu fekkee dafa ñor moom mooy tàbbil boppam du soxla nga koy xëcc wala ngay wut sa weñ wala ngay wut sa bant wala ngay xeex ak garab gi pour doom gi wadd déedéet loolu du la si fekk kon ñun li nga xamante ne moom mooy borom reen yi woowuñu ko suñu bopp képp koo xam ne mi ngi may seetaan wala mu di ma déglu may wax dina xam ne Kandji mi reen yi muy wax lu mu maîtriser la lu mu xam la parce que loolu fi mu nekk dafa nekk loo xamante ne moom mooy li fi nekk moom mooy li fi maam yi bàyyi moom mooy cosaan bi fi nekk ñun na yàlla dimbalañu ñu nekk loo xam ne si jamono yi ñu toll nii mooy 2021 bi képp koo xam ne dafa yëngatu si wàllu reen maanaam siru li nga xam ne moom moo nekk si siru garab dëgg-dëgg suñuy loxo la nekk tey waaw li nga xam ne moom mooy siru garab dëgg-dëgg nekk reen loolu suñuy loxo la parce que jamono ju nekk jaarul si yow daal du mën a am loo xam ne déedéet du ko mën a am c'est que li may digal ñi nga xam ne ñoom ñooy faju sax wala ñi nga xam dañuy yëngatu si wàllu médecine traditionnelle waxuma ñuy yëngatu si beneen fànn faj de mais si wàllu médecine traditionnelle
ñoom na ñuy ñëw ma jàngal leen li nga xamante ne moom mooy xam-xamu faj ma wan leen yoon bi am na ñoo xamante ne bu fekkee ñëw nañ sax mën naa defar ay garab yi nga xam ne dama koy defar parce que am na ñoo xam ne dama leen koy jox ñoom ñu di ko jox ñeneen te dañuy yëngatu si wàllu faj parce que loolu li nga xam ne moom mooy tax ñu war a gën a farlu si mbir moomu mooy garab dafa nekk loo xam ne dañ ko war a saytu dëgg la ki koy jox nit ñi daf ko war a nekk koo xam ne daf ko xam parce que du joxe garab pour joxe garab déedéet ñun yàlla daf ñoo dimbali maanaam ñuy tedd démb tey door a ñëw waaw fii ngeen ma fekk nii loo xamante ne yàlla sunu borom moom moo ñu ko baaxee ñu dëkk fi te nekk loo xamante ne dañ ko am si kii faj nit wala si jaay garab déedéet waaw yàlla moom moo ñu ko dimbali léegi nag loolu noonu li nga xam ne moom yàlla daf ñu ko defal maanaam ci sant bi nga xam ne moom lañu ko war a sant dafa am noo xam ne noonu lañu war a taxawee waaw taxawaay googu moom mooy ñuy defar ay garab yoo xam ne day sell moo waral reen yi waaw day tegu si ay normes nga xam ne xob yi ni ñuy jëfandikoo reen yi ni ñuy jëfandikoo xas yi ni ñuy jëfandikoo ay yi nga xam ne moom mooy jóge si yooyee macha allah waaw pour ñu mën a defar garab yoo xam ne nit ñi dañ koy mën a jëfandikoo macha allah ci reen yooyu noonu gis nañ table bi macha allah gis nañ ci façon garab yu bëree bëri xam naa dañuy tàmbalee benn par benn pour que nit ñi xam man lu ma xaw a jaaxal mooy reen ba la nekk ci bidon bi lu ci nekk noonu waaw bii lu muy faj bii maanaam fi mu nekk nii kii kanji borom reen yi sax maanaam kii garab bi moom moo ko indi bii nga xam ne cosaan la ok nga xam ne cosaan la parce que bii maanaam sama maam bu góor Omar Kanji ñu ko Iliman Kanji sa benn tali waaw ki yal na yàlla yokk leeram amiin yaa rabbi yëkkati ko ñu xool waaw macha allah yokk leeram maanaam fi mu nekk nii ak mboolem néew julli ji mu fa fekk ak ñoo ko fa fekk si moom nañu jëlee xam-xamu garab bi nga xam ne da ko doon joxe mu am aaya bu muy àndal ok waaw ñu moderniser ko def ko si ay anam yoo xam ne yu mucc ayib la waaw bu àdduna yu dox dëgg la waaw parce que jamono buy dox da ngay ànd ak moom ñun li nga xam ne suñu maam yi noonu lañ doon fajoo ba tey moom la ñuy fajoo parce que même garab yooyu moom la ñuy fajoo ñun suñu garab yi nga xam ne dañ koy defar am na yoo xam ne si ay bouteilles lañ koy def mais am na yoo xam ne si ay njaq nañ koy def comme yooyu si suuf xam naa dañ ci waxtaan voilà parce que yooyu yëpp si base bi foofu moom moo nekkoon départ ba mag ñi buñ doon xooj seen garab wala ñu di ko defar si njaq nañ koy def parce que njaq day dellu si suuf suuf bi njaq bi ban nañ ko defaree ban suuf la doomu aadama si boppam summa xalaxatu min tiin doomu aadama sax si ban nañ ko defaree kon day yellu bu doomu aadama bi delloo si li nga xamante ne moom mooy ban boobu maanaam kii delloo na mbantu sa ndaala kon garab gi dafa nekk loo xam ne base bi la bëri na ay composition yoo xam ne moom moo si nekk ci wàllu baatin doomu aadama mënul fajoo lu ëpp reen ak alxuraan surtout julli ko waaw su fekk nga xam ko waaw te ñun ne yàlla dimbalu nañ si li ma laaj sànq li indi kanji borom reen yi mooy fi mooy dafa am sabab dafa am cosaan moom mooy lépp loo xamante ne sirru yi nekk si garab fi mu toll nii maanaam sunuy loxo la nekk macha allah koo xamante ne fi mu nekk di garab man bu ma soxlaa garab damay dugg si biir àll bi fii Kër Massar si Darkase yi man am na communication boo xam dama koy am si garab man sama boobu sax daf may jaaxal nga xam garab bi lii lay def waaw xam garab bi nii lay def déedéet maanaam ci wàllu baatin sax moom man damay waxtaan ak garab comme ni may wax ak yow nii waaw comme ni ma waxee yoon nii noonu laay waxtaanee garab damay jege garab di si sentir loo xam ne maanaam loolu nekkul principe actif yi ñu jàng si laboratoire yi déedéet dafa am beneen yëg-yëg boo xam ne damay tëdd ba 1 heure 2 heures du matin am yu may dikkal si garab loo xam ne du danga koy mën a sax wax nit ba si composition yi nga xam ne yëpp dama koy defar nii am na yoo xam ne principe actif la naam yoo xam ne dañ ko defar yoo xam ne scientifique yi mën nañ dugg si laboratoire ne la garab bi lii ak lii lañ ko defaree mais am na leneen loo xam ne loolu maanaam day mel ni gént wala loo xam ne daf lay plus lay doon loo xam ne daf mel ni daf lay solu waaw loolu inspiration man noonu laa koy mën a waxee léegi garab bi yaa ngi si expliqué lu bëri te moo waral lépp nee nga moo tax sax ñuy wax mu nekk reen yi moom lan lay faj waaw bii li muy faj bëri na maanaam li lépp loo xam ne luy tawat la si doomu aadama waaw parce que ñun suñu faj dañuy jàpp ne li nga xamante ne moom mooy ruu doomu aadama sax day feebar ruu doomu aadama day feebar dafa am lu koy faj li koy faj moom mooy jaamu yàlla bi nga xam ne nit ki war na koy jaamoo wala gëm bi nga war a gëm yàlla wala inspiration bi nga xam ne nit ki war na koo am ak dal bi nga xam ne doomu aadama war na koo mën a am pour mu mën a pour yaramam boobu mën a am tawfeex léegi le corps physique mooy doomu aadama mooy matière bi nii yàpp bi ak yax yi loolu bu feebaree dafa am ay il faut nit ki jël ay garab pour mu mën koo faj macha allah waaw léegi nag moom moo tax lii nii li ko dalee ci karaw bopp
ci misaal ba ci weewu tànk maanaam ci biir yaram ak ci biti yaram am na ay garab yoo xam ne composé nañ ko yoo xam ne mën nañ koy jëfandikoo. léegi daal su ma la déggee bu baax garab bi nii mooy mën nañ ko tuddee baaxle daal mooy que ne lépp loo xam ne yaa ngi koy yëg sa yaram. waaw boo ko naanee bii moom moo tax ma tuddee ko reenu fajtal. ok waaw parce que reenu fajtal moom mooy suuxat wér-gu-yaram ak gàncax yi nga xam moom nañu yàlla wàcceel si ko. macha allah moom laa tuddee garab reen yi bëri na trop dañuy dem si yeneen waaye gis naa su ma juumul lii saabu la saabu bi loo ko defaree reen. waaw saabu bi ay composition la yoo xam ne dañ ko defar. boo xoolee mi ngi nekk si pot boo xam ne bu rafet la. lii si cadre modernisation. ba tey si lee dem macha allah waaw parce que dañ ko war a sellal. nga xam ne fu nekk si àdduna bi mën na fa dem. parce que da ngay gis ay produits yoo xam ne day jógee États-Unis wala ñu ne la bii Espagne wala ñu ne la bii Europe la jógee. kon ñun li nga xam ne moom la ñu am si kii sunu terroir bi. sunu suuf bi ñu valoriser waaw dañ ko war a valoriser. gën koo saytu gën a xool si yan am na ni ñu koy def ba mu gën a rafet. dëgg la moo tax ñu defar saabu bi bu ñu ko defaree dafa nekk loo xam ne non seulement nit ki da say jëlee set. parce que day setal yaram. mais dafa am yeneen composition yi si def yoo xam ne si ay garab gàncax yi laa ko jëlee bii rek am na juróom-ñeent garab yi si nekk. yoo xam ne moom nañ ko defaree ak ay jat yu mu àndal. yoo xam ne ci wàllu ubbeeku ak si wàllu muslaay. parce que li tax ma gën a inspiré wu def garab bi. peut-être am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ko gis léegi commencé di créer seen saabu. mais saabu dafa am saabu am. parce que doguma la damay dégg souvent ñuy wax yaa ngi ko wax léegi sa biir wax na am na saabu yoo xam ne day ubbi nit wala nga am bëgg bayre saabu bi comme mun naa ne dafa àndaaleeg loolu quoi. waaw dafa àndaaleeg loolu parce que li tax mooy man dañuy yëngatu tamit si wàllu ñaan. da ngay bindal nit saafara wala nga defal ko njaq boo xam da ko war a sangoo. loolu ba tey bokkul ak saabu yi mais pour gën a woyefal doomu aadama nga xam ne jot amul temps bëriwul boo jëlee saabu bi sangu jël sa ndox xëppoo yow fi mu nekk am nga setu yaram maanaam yi nga xam ne moom mooy sa ora bi nga xam ne yaa ngi ko bëgg a setal garab yi nga xam moom moo ne si biir saabu dina dugg sa biir yaram li nga si bëgg si wàllu muslaay ak si wàllu ubbeeku nga mën ko am. macha allah kon moom moo tax ñu defar saabu bi nga xam ne prêt à l'emploi la. macha allah nit ki da koy mën a jëfandikoo. te ku ko soxla bu ñëwee fii Malika wala waagu ñaari dina ko am. mën na ko am bu fekkee nit ki woote na sax am na ñoo xam ne mën nañ leen ko jox ñu mën koo indi ba fi nga xam ne foofu nañ nekk. moo xam si biir réew mi la wala bitim réew. macha allah comme table bi dafa bëri ay mbir dama bëgg ñu waxtaanee lépp comme temps bi dafa xat mais dinañ waxtaanee lépp la may gis si kaw ne lan la sachet yee. waaw sachet yi. kontaan naa trop si li nga ko laajte. parce que dafa nekk loo xam ne maanaam ci cadre maanaam saytu bi ñuy saytu garab bi ak gën a bëgg mu gën a mucc ci ayib. ok doomu aadama mën koy jëfandikoo. parce que am na ñu bëri ñoo xam ne bëgg nañ garabu wolof. mais seen problème bu dosage la ak problème emballage. ak sellaay bi nga xam ne moom moo si war a nekk. parce que lépp loo xam ne dafa ñaaw si gis rek. maanaam fu mu day tey xel. day tey xel dëgg la. waaw kon léegi déjà approche bi ñi ngi war a njëkk am. moom mooy ci wàllu emballage bi ni ñu koy defaree ak ni ñu koy saytoo. saytu boobu dafa am solo. kon emballage yi dañ ko defar. yii ay sachet la plastique la. mais yii ay infusette la. ok yoo xam dañ ko defar. nga xam ne da ngay mën defar sa ndox bu tàng. genre tee la quoi waaw genre tee la. boo xam ne da nga koy def si biir ndox bi bàyyi ko si ndox bu tàng su ko defee day yàbbi xam nga yii nii bu ñu ko defaree nii day nekk loo xam ne boo ko kiyee nii bu ma amoon loo xam mën naa ko kiyee nii moom mën koo wane. mun naa jàpp ne benn Lipton la rek. waaw benn Lipton la boo xam ne. ok da nga koy mën a dafa am buumam bu mu àndal. léegi moom muy faj nii boo xam ne comme nii la bindoo da nga koy rek def sa kaasu ndox bu tàng daal ko si dugal. boo ko si dugalee bàyyi juróomi minute wala juróom benn minute nga daal koy mën a naan. moom ay yàlla lay faj. nga xam ne comme lii ñu ko defaree nii genre kii la boo xam ne day seggaale kii bi li nga xam ne moom mooy maanaam principe actif bi rek moom mooy dem si ndox bi. mooy dem si ndox bi. waaw mais kii lii dafa nekk loo xam ne boo si paree da nga koy daal di sànni si mbalit bi. waaw kon lii dafa baax. te yii tamit dañuy bëgg nañ ko gën a yaatal. incha allah waaw bëgg nañ ko gën a yaatal nga xam ne dañ koy mën a jëfandikoo ñi ñaan état bi tamit mu jàppale. dina yaatu fii la Dakar la moom loo fi wane dina yaatu mais dama bëgg a xam mooy tee bi lan lay faj. waaw kii tee bi li muy faj maanaam comme ni nga ko gisee nii bëri na loo xam ne mën na faj tension. am na si yoo xam ne bu ma ko defaree tension lay faj. yooyu bu boobaa kii peut-être kii juróom-benn sachet lay doon wala juróom-ñett. waaw wala juróom-ñeent. nga xam ni ki da koy jëfandikoo di ko def comme noonu di ko naan am na yeneen yoo xam ne pour tension la. ok am na yoo xam ne pour cholestérol la. maanaam fi may lépp loo xam ne xeetu garab la wala xeetu faj la rek mën nañ ko defar si infusette yi. waaw am na yoo xam ne nag defar nañ ko ba pare yoo xam ne bu nit ki ñëwee pour traitement dañ ko koy jox mu mën di ko jëfandikoo si wàllu faj. macha allah léegi sëñ Kandji dafa am benn laaj boo xam ne dama ko bëgg a laaj te Sénégal ñëpp tamit damay gis dañ koy wuuti mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg yokk li nga xam ne mooy seen i ans ak seen yenn affaire da nga am produit boobu.
waaw am na. boobu mooy produit bi nga xam dañ ko defar mais foofu am na sew-sew bu ndaw bu si nekk. parce que am na yoo xam dañuy yaakaar ne mënul nekk wala ñu defa ne di kii lu jafe la. lu jafe la fekk mën na nekk dafa mel ni comme nit ki nga xam dafa bëgg a am yaram tey jii. ki lan lay def day am lu muy lekk. mooy côté diététique. mu dem salle musculation di yëkkati ay di defar yaram wala muy sport si gàttal. parce que loolu bu boobaa dina am forme boo xam dina ko bëgg a am boo xam ne dina ko mën a am. tubaab bi dem nañ ba si li gën a xóot. dañuy def chirurgie esthétique. maanaam nit ki mën na ni bakkanam sax bu ko ni forme bi nu mu mel bu ko neexulee. mën nañ ko sax changer bakkan. dëgg la defaral ko. leneen si yaramam sax loo xam ne neexu ko mën nañ ko soppi ba mu mel ni moom ni mu ko bëggee. dëgg la yooyu bëri na yoo xam ne def nañu mais si wàllu cosaan. ñun dafa am loo xam ne maam ñi dañ ñu ko fi bàyyi. li ñu fi bàyyi moom mooy dafa am ay xeet yoo xam ne si adduna bi ñu nekk. si Sénégal ak yeneen dëkk Afrique. yoo xam ne boo fa demee lépp loo xam ne lu dem si wàllu yokk la ñoom jaaxalu leen. bu dee ay ween la mën nañ koo yokk. bu dee li nga xam moom mooy hanche la mën nañ koo yokk. si naka. loolu ay rite initiatique la. yoo xam ne ay xam-xamu baatin la. comme ni nit di jatee. comme ni nit di moccee. damm nit day damm ñu mocc ko. ba yax bi suudewaat. léegi produit bi nga yëkkati waatal ma ko dama gis ñu def si benn jigéen macha allah. waaw koo xam ne moom yaa ngi loolu. waaw te kenn ku nekk ngi rêvé am jabar benn waay. waaw xam naa ne Bokar moom genre jabar yi moom dina ko aaraal. moom dina si utal jabar yi. léegi dama bëgg a xam lii da nga koy combien de jours nga koy jël da nga koy diwoo wala nga koy naan pour que ansi mën a ñëw sa ween yi mën a ñëw comme jigéen ñi ñoom lii la ñu wër. waaw bii nii da koy diwoo. am na beneen boo xam ne da koy lekk. yëkkatil ma ko ñu xool ko loo ko tuddee nii maa ngi gis es xaw ma lan. waaw bii kii salañ la. Youssou Ndour salañ. waaw bii moom sama benn waay sax moom moo inspiré tur bi. di génne ko moom dina xàmmee boppam. waa jooju noonu ku am xel la. waaw jigéen moom day soxla moom loo xam ne salañ jaari kër ga. waaw mooy salañ lii moom xam naa ne xale jigéen yi buñ ko jëlee buñ jaagari alaaji bi kontaan. léegi li ma bëgg a xam mooy produit bi boo ko jëlee ñaata jour nga koy mën a jël nga gis sentir dara quoi parce que peut-être yow am nga loo ci xam loo ci ko. waaw au bout de 2-3 semaines. 3 semaines maanaam bu fekkee ni mu ngi koy jëfandikoo parce que ni mu ko nit ki di utiliser. def nañ ko si maanaam 7 semaines nga koy utiliser ñaar ba 7 semaines. 7 semaines waaw dafa nekk yoo xam ne bu ko jëfandikoo rek ci wàllu woo. gis mën na ko si dimbali mën na si gis résultat. am nañ si ay résultats yu bari. xale jigéen ñi fu muy dañuy laaj lii damay gis si ndat bi kii naan fan laay jëlee lu ma mën ngandaloo lu ma liiloo. waaw xale jigéen ñi yii moom am nañ si ay résultats parce que ñaan nañ si am dañ si am ndigal. mooy li ma la doon wax sànq dafa am loo xam ne cosaan la dafa am fu mu déparé. waaw fi mu déparé nag moom mooy li nga xam ne moom mooy cosaan dafa am ay xeet yoo xam ne ñoom bu ñu bëggee kii lenn rëy si ñoom maanaam mën nañu koo def selon ni ñu koy defee peut-être télé la wala yu demee noonu. am na loo xam ne mun ñu koo yaatal parce que ki maanaam mbóot la. ci biir mais lii nii maanaam ki ay garab la rek yu ñu composé ay graisse végétale la ak ay graisse animale yu ma boole nii. léegi yooyu bi ñu ko boolee dafa nekk loo xam ne nit ki ne ko mën a utiliser. incha allah ay produits naturels la nag. waaw pour dalal xelu nit ñi bu baax a baax. waaw surtout loolu bëggoon naa ñëw. voilà ñu xam ne lii nii dafa nekk loo xam ne. parce que bëri na ñuy jaay produit ay damay yokk fes damay yokk ans damay yokk ween nga jënd ko après mu am effet. waaw parce que am na yoo xam ne sax mën nañ koy gis naa koo xam ne sax diwoo na ko mu kii fi mu ko diw mu def ay góom. def lu mel ni ay lakk-lakk. yooyu peut-être mën na nekk ay produits chimiques wala mu nekk leneen. mais lii dafa nekk ay produits yoo xam ne naturel kese la. yooyu nii mais bu la neex mën nañ ko dugal si laboratoire yi xool ko bu ñu ko saytoo gis ne ay graisse la yoo xam ne si rabu àll yi nañ ko jëlee yeneen i ay graisse la yoo xam ne si garab yi nañ ko jëlee mooy gàncax yi. macha allah comme li ma la wax léegi sama biir wax rek am na ñu bëri ñu koy laajte parce que tamit àdduna moo demee noonu surtout nag jamono juñ toll parce que façon lekk bu ne la ngay lekk feebaru néew kàttan wala garab boo xam ne mën na faj koo xam ne mën na di sentiraat boppam da nga koy am. waaw boobu am na ñaar yuñ siy defar ba ñett mais bii nii moom laa si kii yeneen ñi si des moom daanaka il faut ñu gisanteeg ñi nga xam ñoom ñoo ko soxla. sëñ Kañ lii ngóor a keng. lii bi kii la ngóor a keng. waaw lii lan la tàngal la wala lan. waaw bii ngóor a keng am na sama benn waay joo xam ne moom xam na bu baax lii ngóor a keng xam naa bu ngeen ko laajee après donc dina ko yaatal. waaw man naa. kon mën na doon Cheikh Taw mën naa waaw te yéen ñaa yéen a jàkkaarloo waaw mën naa lekk xam naa kooku moom waaw ma ne kooku moom xam naa bu ngeen ko laajee moom dina si mën a indi leeral yu yaatu lii dafa nekk loo xam ne dañ ko defar composition la waaw boo xam ne genre pâte la boo xam ni ki mën da koy mën jëfandikoo di si jël lu tolloo kuddu café maanaam heure bu lekkee ba pare
mu def ko su lu mel ni café nag lay àndal lu tàng mu naan ko waaw mu naan ko defal nañ ko sell na amul segg amul xent amul dara parce que dafa nekk loo xam ne jamono ji nit ñi dañ ko soxla dañ ko aajowoo li ñuy lekk baaxatul produits chimiques yi bari na si kon dafa nekk loo xam ne lii nii bu ñu koy jëfandikoo waxuma la kii si wàllu woowu sax mais day dëgëral sidit yi day renforcer li nga xam moom mooy système immunitaire doomu aadama bi day nettoyer bas-ventre vessie bi waaw appareil urinaire bi day renforcer manu bi waaw ci góor ñi nga xam ne peut-être doon nañu am doom mënatuñu am doom waaw wala peut-être musuñu sax am doom parce que manu bi dafa amul doole yii moom wax kii bëgg naa trop ñu jokkoo man su ko defee ñu mën leen dimbale si waaw mais garab bi tamit mbaa doo ko jox benn Modou Khoule mu naan ko rek acca mel ni benn fas ñaay cokkeer di daw rek waaw mën na nekk si maanaam sànq bi ma la waxee dama la leen ñett garab la dafa am benn boo xam ne moom ku amul soxna moom ki daanaka duñ la ko jox lu jar a leeral macha Allah waaw duñ la ko jox parce que am na kii karaasu laykan yoo xam ne moom maanaam moom mooy loolu dañ koy jëfandikoo si yeneen yoo xam ne waaw wala yu demee noonu te benn bu si ne dafa am nuñ ko dosé nuñ ko liggéeyee waaw léegi nag moom moo tax kenn ku nekk ak garab bi nga xam moom ni la war a jox macha Allah léegi sëñ Kandji balaa ñoo dem suñu deuxième partie rek dañuy dem publicité ay ñëwaat mën a wax nag ci Kora bi ku xam soose xam kaa Kora ay ñu ñëwaat nag nañ dem publicité gëstu nekk émission boo xam ne ci wàllum ñaan ci xam-xam ci aada ak cosaan lañ ko teg muy xewee fii ci Dakar Live TV ay yéen ñi nga xam ne suñu borom daf leen jox xam-xam ngeen bëgg kaa partager ak jaam yi wala ngeen am loo xam ne da ngeen ko bëgg a jox jaamoo yàlla yi ñëw leen fii ci Dakar Live TV seen émission gëstu ñu waxtaanee ko yaatal ba nit ñi xam li ngeen di doxee li ngeen di waxee ba nit ñi mën see jot mën kaa partager ak yéen yow mi nga xam ne da nga am xam-xam yow mi nga xam ne da nga wóolu sa xam-xam wóolu sa bopp am li ngay ñaan te boo ko joxee nit ñi jël ko dawal gaaw ñëw fii ci Dakar Live TV ñu def suñu émission gëstu gën a xamale li nga xam ne moom la fi suñu maam yi bàyyi woon ci aada ak cosaan waa ci xam-xam ngir participer ci émission bi nag yomb na da ngay def 78 679 49 78 679 49 gëstu daal lu jar a bàyyi xel la yéen ñi nga xam ne da ngeen ciy bëgg a participer numéro baa ngoog noonu xam-xam dëgg dañ koy gëstu fii ci Dakar Live TV lay xeewee seen émission gëstu mi ngi noonu mbay jaajëf. macha Allah sëñ Kandji suñu première partie waxtaan nañ li nga xam ne mooy wàllu reen waxtaan ci xam-xam bi waaye tamit am nga beneen xam-xam boo am waaye balaa ñoo tàmbali ci xam-xam boobu noonu gis nañ ne ñu ngi koy soog a gis émission gëstu ndax ñun ñoo koy tourné waa Dakar Live te man maa koy présenté tout le temps dañoo ñëw tey fekk ci benn affaire boo xam ne muy Kora fekk ci tama ak ku xam soose xam kaak mbir yi lan moo waral loolu. waaw cosaan la xam nga li ñuy wax cosaan mooy culture wolof sax mbatit la koy wax mooy culture mooy wolof yi gën a xóot mooy mbatit culture maanaam moom mooy lii suuxa doomu aadama mooy nit ki bu ñàkkee lépp dafa am loo xam ne moom la war a dese mooy culture am moom mooy li mu moom mooy cosaanam président Senghor doon na wax ouverture enracinement la doon wax mooy il faut nga ubbeeku si àdduna bi mais nag su ubbeeku boobu il faut nga am foo xam ne foofu ngay sukkandiku mooy boo xoolee même bâtiment li koy suuxa dëgg-dëgg li koy téye mooy fondation ba mais ñun dafa nekk loo xam ne boo xoolee Kora bi jali Kora yore ko di sama doomu ndey ma kontaan si moom trop ñu ñamal sax ñu xam bismillah ñu ñam moo tama yu ñu xool ngi léemu garab gi de Kedo kalamajo kedo kalamajo kedo kalamajo Maro jabedile arabata jabedile Niso Babacar mooy sa baay lii de moom war na ko
yëngal ndaxam moos moo ko ëpp doole maam Cheikh Kora ana Babacar Kandji Dramé Socé xoolal sa baay yëngal na jamono kat Babacar aduna ak li ko wër xam nañ la Kandji Socé Dramé lay wéyalo man Cheikh Tama leer na la nag bu ma yëkkatee sama tama am na lu tax ndax àdduna yëpp ñoom xam nañ ma lii nag moom du caaxaan ndax deret du war borom moo koy war Babacar moom mooy sa baay daal ana Omar Kandji way naa la Omaro Omar mooy maam ja Kandji Socé Dramé way naa la Omaro Kandji le baax Cheikh baax nga ne la da nga bëggoon comprendre rek tama geeg affaire waaw léegi tama ak Kora dafa accompagner lii off waaw. parce que lu ñu dund la quoi xamante ngeen. waaw dañoo xamante kon yal na yàlla lafal la cat loolu moo am solo tubaab bi ñay daal moom doo ko ñaanal am doore da nga koy ñaanal gudd fan ndax bu guddee fan waaw dina kollat ci corona bi ñu kor moom mii rek mën na ko te dëgg la mu ngi dimbali ay nit ñoo xam ne macha allah ay kilifa lañ toog si télé bi di ku si nekk di wax ku si jàq ñenn ñi bu ñu jàqee dañ koy woo si pet taal seen oto ñëw fii mu dimbali leen dégg nga ndeysaan. waaw kon loolu bu amee nag nañ ko dimbali moom itam mu gis boppam war na mën a gis boppam man mii sax di gaañ war naa mën a gis boppam sama bopp si lii waaw mais dëgg neexul faal yàlla waaw yàlla cër la cërale na ko kon nañ ko nangu affaire du ay tëgg ñun bu ñu neexee dañoo tëgg fu ne dañoo voyage ba naaw ndax ay tama waaye ba naaw ndax ay tama dem nañ fu ne si àdduna dem Allemagne Angleterre Los Angeles kon bu ñu ñëwee toog ñuy seede lii dafa nekk loolu moo nekk dëgg la. yàlla na ko si yàlla defal nag tawféex amiin yaa rabbi. voilà yaakaar bi mu am itam si ñun ak mbégte bi mu am si ñun ñu nekk ay gaynam donc muy def émission mën ñoo invité lu rëy la si ñun ndeysaan. ñun lii duñ ne guleen ñu ngi lay sant waaw macha allah macha allah donc moom xam na si dara nekk ak ñun amuñu leneen lu dul lii ñun suñu tamay rek lañ am moo tax duñ ko tëgg fenn foo xam ne waaw teguwul macha allah kontaan nañ trop kontaan nañ. demandi mouchoir kontaan nañ mouchoir si oto bi. kontaan nañ trop kontaan nañ trop ci témoignage yi nga def parce que nit ku nekk rek nitam moo ko xam. te lii émission gëstu la day baax parce que sénégalais yi aussi bu ñuy jël garab ñu xam garab bi garabu lan la waaw comme yow yaa témoin loolu tamit nit ñi dinañ bàyyi xel bu baax a baax sëñ Kandji. te man Cheikh Tama nag mënatul ne bu Sénégal waaw dëgg la ku ànd ak Fatou Lobé moom ay ati moom waaw ba pare def ñaari album boo xam man maa suma groupe bu bopp macha allah moom xam na si dara yow moom après Dakar Live dinañ la jël ki nga xam ne moo yor wàllum mbir moomu dina la jël Dakar Live dina waxtaan incha allah waaw si kanam si kaw si kanam incha allah léegi sëñ Kandji buñ jógee ci reen yi dañuy waxtaanee beneen fajum cosaan gi parce que reen rek du faj am na yeneen yoo xam ne day ànd ak reen ci wàllum ñaan te su ma juumul aussi tamit bokk nga si ñi nga xam ne ñooy saltige yi soose nga waaye am na lu la boole ci saltige yi ndax da ngay dem ci xoy yi fële ca Fatick waaye da ngay dem ci yu bëree bëri fu jamono ji toll nii nit ñi nga xam ne dañu bëgg ñaanu tukki wala ñaanu bayre sëñ Kandji am nga loo ñu baaxee. waaw bëri na loolu liñ si mën a wax day yaatu parce que ñun yàlla dafa dogal ñu bokk si ay organisation yoo xamante ne si biir réew mi ak bitim réew kii rawatina si dëkk Afrique yi fu mel ni ay Gabon fu mel ni ay Congo fu mel ni ay Cameroun fu mel ni ay Guinée équatoriale am nañu fa ay association yoo xam dañu fa bokk ñoo xam dañuy yëngatu tamit si wàllu fajum cosaan di yëngatu si wàllu maanaam li nga xam moom mooy lépp loo xam dafa jëm ci wàllu culture mooy cosaan yoo xam moom dañ koy jëfandikoo ñu demee ni ay xoy wala yoo xam dañ koy jëfandikoo si wàllu baatin yoo xam ne yooyu yëpp dañ si yëngatu kon yooyu tamit yàlla may nañu si dañ si yëngatu bu baax si koo xam dafa am problème pour tukki wala koo xam ne da doon liggéey ba si yàgg liggéeyam daanu commerçant boo xam da doon dem ba si yàgg yëf yi mënatul dem surtout waaw wala koo xam dafa bëgg siiw wala koo xam dafa bëgg yëkkatiku wala koo xam dafa bëgg réussir si li muy def wala koo xam dafa bëgg diggante ak borom këram neex mel ni mburoog soow waaw yooyu yëpp tamit mi yàlla dimbali nañ si am na si yoo xam ne ci wàllum ñaan la waaw si wàllu ñaan la moo xam si wàllu alxuraan la wala si wàllu xam-xam bu ñuul yàlla dimbali nañ si li ma la ko waxee man maay Kandji borom reen yi yooyu yëpp teg nañ suñu macha allah léegi Kandji borom reen yi nag balaa suñu émission di jeex fii la lépp di xewee émission gëstu parce que man damaa soog man damay laajte rek su ma juumul da ngay seet ci loxo da ngay seet ci carte dama bëggoon ñett seet nga seetal ma ko tey bi ñu commencé mooy 2021 bi ñu dugg lan nga siy gis nga xoolal ñu ko waaw 2021 bi loolu dañ koy xool
boo xoolee seet dafa nekk loo xam ne cosaan la dafa yàgg si àdduna. dëgg la parce que doomu aadama maanaam xam na démbam. waaw xam na teyam. mais xamul subaam. subaam moom mooy li ko jaaxal. moo xam kilifa gu mu mën a doon même man mii sax bëgg naa xam suba lan moom moo xew donte loolu xayib la. maanaam mi ngi aju si mbiru yàlla. yàlla bi dafa ne loolu dafa nekk loo xam ne man maa ko moom man maa koy saytu. mais doomu aadama loolu dafa bëgg xam bu subaa te loolu dafa bokk si man ni ma koy tënkee mooy planification. parce que tey jii fi ngeen ma fekk nii muy sama kër. kii du da ngay tëb nii rek nga am ko da nga naan naa wut terrain bu ma wutee terrain naa xool nu mu koy tabaxee. boo kan moo la koy tabaxal du yow yaa koy tabaxal sa bopp da ngay dem wuti entrepreneur wala nga wut maçon. mu ñëw tabaxal la ko. nga après nga dem wut indi peinture électricité yu demee noonu. yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne loolu moom ngay dajale. ba mën a am li nga xam ne moom mooy li nga bëgg. kon li nga xam ne moom mooy ci wàllu seet bi. tamit noonu lay demee. doomu aadama bi day bëgg xam fi muy teg tànkam. te doomu aadama warul def lenn loo xamante ne xoolu ko ba pare. dëgg la nit ki buy dugg si kër daf ko war a xool. buy dugg si soxna da ko war a xool. dëgg la temps yi da ngay dégg yu bëri yoo xamante ne. problème yu bëri waaw jiw jabaram da ko cambriolé jabaram dafa sàcc xaalisam kii jabaram nekk naa moom ay at léegi nekkatuloo moom. fekk yooyu yëpp si départ da ko waroon xool la rek. lépp lu nit di dugg da ko war a seet da ko war a xool. kon loolu gisaane boobu. loolu moom mooy support bi nga xam ne moom la nit ki mën a jëfandikoo pour mën ji xam loolu. macha allah support yooyu nag moom mooy carte moom lay jëfandikoo ci wàllu seet. mooy carte mariage yi. acca nañ tàmbali si 2021 yooyu dama siy seet. acca damay seet si kii si petaaw tamit dama siy seet. damay seet si loxo. mooy support voyance yëpp. damay seet sax si ndox. même butéelu garab bi sax mën naa si xool nii sax di si seet di la wax. macha allah. wala ma xool si ndox nii kese di si wax bulu garab yi rek dafa am loo xam da koy génne wala mu neex ma nii rek ma am benn kii rek ma ne la defal nii defal nangam. xoolal ma 2021 bi. waaw 2021 bi ñu dugg. dañuy ñaan yàlla mu dàq 2020 bi ñu génn. amiin yaa rabbi. waaw ndax jafe-jafe yi ak toolo fi bari woon na foofu. mais réew ak na muy doxee ak ki nga xam ne moom mooy ki ŋànk réew mi ki nga xam ne moom moo ko jiite. lépp si ndawam lay aju. maanaam si ay mbagam. ci ay mbagam. waaw kon kooku bu ne réew mi. dañ daal di wax kii suñu président Macky Sall. waaw kii yéen bi ko yàlla yéen mu yàlla woyofal ko. dinañ ñëw sax si moom ndax 2024 day demam day toog yooyu yëpp dañ ko xam fii lañ koy xamee tey. waaw léegi si wàllu réew mi ki lan nga bëgg kii moom. 2021 bi laa bëgg a xam rek day neex wala day métti si nit ñi wala lan mooy xew 2021. waaw ki 2021 ki loolu dañ koy daal di laaj carte yi parce que bu ñu ko laajee carte yi ñoom ñoo ñu si mën a tontu. acca nañ ko laaj carte yi. waaw day nekk loo xam ne bu carte yi génnee. si ngay def interprétation bi. si ngay li carte yi wax. nga ne lii laa gis. du nekk sa xam-xamu bopp. parce que dafa nekk loo xam ne carte yi da nga koy battre. boo ko battre ba pare nga daal di def sa tirage. boo defee tirage bi léegi ñu def tirage bi. par rapport ak 2021 bi nga xam ne dugg nañ ci. tey jii nekk le 31 janvier. waaw léegi kon at bi mi ngi door a tàmbali. mais léegi kon damay dippal ni carte bi nga xam ne moom laa jëkk a génne. waaw li mu génne. mooy kii at la boo xam ne atum mbégte lay doon. atum xéewal lay doon. waaw yoo xam ne parce que 10 trèfle la génne. 10 trèfle wàllu mbégte lay wax. wàllu at la boo xam ne atum naataange la. waaw kon. mooy 10 trèfle bi loolu la wax. kon dafa nekk loo xam ne kon nit ñi neen ci bàyyi seen xel bu baax a baax. macha allah waaw lii moo wax nii moom mooy li nga xam ne moom mooy li carte yi wax. mun nañ jàpp daal 2021 bi dina neex. dina neex. incha allah léegi comme temps bi dafa xat te dama bëggoon fi mu ne nii ma dama sopp émission gëstu lépp laay laajte 2024 Macky Sall ak Sonko. waaw Macky Sall ak Sonko kii Macky Sall fi mu mën naa am kii 3e mandat. mën na ko am. mën na ko am. réew mi du tàkk. ci sa gisaane gisoo loolu réew mu tàkk ci 2024 boobu. 2024 maam ki mën na bañ a tàkk. waaw daf si am yoo xamante ne si bu fekkee ki def na ko. man am na ñu ko jege ñoo xam ne sax maa ngi leen bëgg a côtoyer maa ngi bëgg a jokkoo ak ñoom. pour ñoom ñu am yoon yoo xam ne dañ si mën a jaar. pour li nga xam ne moom la bëgg. pour 3e mandat bi yàlla mën koo jox muy élection 2024. waaw loolu am na lu ñu si yàlla jox am na ay tegtal am na ay ñaan am ay sarax yu mu laaj yoo xam ne yooyu mën nañ ko si dimbali mën nañ ko si jàppale. su ko defee mën na ko waaw parce que boobaa mbégte Sénégal rek lay doon ubbeeku Sénégal lay doon te loolu mën nañ ko si jàppale. su doonee 2024 président waat quoi. waaw léegi nag dafa xam nga dañuy dugg ci showbiz comme showbiz dafa yëngulu ces temps yi diggante Wally Seck jàppal Sidi Diop diggante boobu noonu sañ kañ yi xoolal ma Wally Seck Sidi Diop tax coow li bëri na trop
waaw fi mu nekk ñoom maam kii seen juboo maam fi mu nekk néew ma du kii mais kii du gaaw. du gaaw waaw du gaaw il faut ñu xaaraat peut-être fii ak maanaam kii deuxième kii trimestre. waaw 2021 bi ñuy dugg nii. mooy bu demee ba 6 mois yu njëkk yi jàll. peut-être 6 mois yi des si 2021 bi jeex. mën naa am dina am ay rapprochement yoo xam dina si am. boo xam ne ku jigéen moom moo koy def. di diggante Wally Seck ak Sidi Diop ak Sidi Diop. jigéen mooy dox relation. waaw moom mooy dox relation bi ba seen jubbuwaat mën a am. waaw te ku jigéen kooku boo ma laajee sax tur mën naa la wax. wax ma ku jigéen ki. de loolu orantenne laa la ko. après ñu jël nga ma jël ci suuf ndax gars yi doo leen mosal lépp jël ma ci suuf après loolu. waaw bu ni nga xam ne man may am secret boobu boo ma jëlee suuf danaa la wax turu jigéen bi wax la turam ak santam. parce que yooyu yëpp feeñ na si carte yi. gis nga si carte gi. macha allah sëñ Kandji lu neex lu doy waaye xam comme émission bi gëstu la te wax nañ ci lu bëree bëri te mënuñ di wax rek sëñ Kandji ku la soxla nu muy def. waaw loolu yomb na sëñ Kandji borom reen yi nekkatul koo xam day publicité boppam. wala day ñëpp xam nañ la. waaw day mais xanaa pour ñi nga xam ñoom ñoo si door a jot. waaw ñu xamal leen ko parce que yooyu tamit day am solo. mooy ñi nga xam ñoom ñoo nekk si diaspora bi. nekk bitim réew surtout ak ñi nga xam ñoom ñoo nekk si biir réew mi di seetaan tamit. ñuy am mbégte kontaan si ñëpp. waaw mais ku ñu soxla rek mën nga ñu woo si numéro orange bi 77. 420 77 45. macha allah waaw heure boo ñu woowee rek boo mu jotu tamit di nga am koo xam ne di nga ko jot koo xam ne information boo bëgg a xam wala boo xam ne yaa ngi ko bëgg am. wala jafe-jafe boo xam yaa ngi ko am sa wàllu wér-gu-yaram. wala sa wàllu àdduna. lu ñu si mën a jàppale ñu dimbali la. boobu tamit mooy numéro whatsapp bi comme diaspora bi ñoom whatsapp la ñuy gën a woote. waaw boobu moom mooy whatsapp bi mooy 77 420 77 45. boobu mooy whatsapp bi nga xam ne lépp publication wala lépp lu may def. ci foofu laa koy. ku xool foofu di macha allah ku la soxla Dakar tamit yaa ngi waagu ñaay ak fii sa kër Malika. waaw maa ngi waagu ñaay wetu kër Pa Mansour Mbaye. foofu boo fa ñëwee foo ne Kandji ñu woon la cabinet fu mu nekk. bu dee si kër gi tamit maa ngi Malika. boo ñëwee ba terminus Malika bi rek boo wootee wala boo nekk sëñ Kandji ñu woon la sama kër. macha allah sëñ bi looy tàggatoo. waaw xanaa sant gërëm di sant yàlla bu baax si ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu nii parce que loolu tamit damay jàpp ne ndimbalu askan bi la. dëgg la parce que am na koo xam ne bu nekkee fenn jamono gi ñuy wax ni am na koo xam ne mi ngi tëdd am soxlaam jaaxle. mi ngi tëdd am mettitam. xamul fan la ko war a wutee fan la war a amee saafara. kon bu ngeen defee ñii day tax doomu aadama yëpp mën si jot. loolu ba tey si ndimbal la bokk. waaw di leen sant bu baax di leen gërëm di gërëm particulièrement koo xam ne loolu dama ko wax te fu sori la si man. muy maas. waaw kooku aw ma payam. kooku dama koy bàyyi ak yàlla rek. li mu bëgg. waaw kii si barke sëñ Massamba Mbacke lu mu bëgg rek yàlla defal ko. macha allah waaw si barke yonent bi yokk si kaw. yonent mi seen télé bi yàlla yokk ko. di gërëm Jali Kora. borom Kora bi. ki maam Cheikh Baye góor. waaw nga xam ne moom tamit ñëw na fii sama xarit la yàgg na. waaw koo xam ne bu dul dara même bu dara xewul si bu ma xewloo dara sax dama koy gis. bu ma xewlee dara gis ko. macha allah kon di ko sant di ko gërëm moom tamit li mu bëgg si aar bi yàlla may ko. Cheikh Tama waaw moom tamit sama xarit sama doomu ndey. macha allah waaw moom tamit dem koy ñaanal rek. li may ñaanal sama bopp laa koy ñaanal. macha allah li ma bëggal sama bopp bëggal ko yàlla boole ñu xewal gi yëpp. waaw di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp. yow tamit ñu ngi lay sant di sant suñu ñaari ñu fekk fi nii ñu ngi lay sant bu baax a baax kontaan nañ trop ndax waxtaan bi neex na buñ ne gëstu day baax nit ñi xam buñ ne gëstu rek yam fa taxul ñuy wax waaye tey li ñu fi waxtaanee mun naa ne guleet ndax waxtaan nañu si xam-xam waxtaan nañu si lu bëri ku bëgg a participer nag si émission bi yomb na da ngay woote si numéro service commercial bi rek su ko defee ñu waxtaanee waaye tamit sénégalais yi xamale la li may tëjee rek mooy waa Kora ak waa Tama yëngal leen ñu tëj mbokk yi ñu leen di sant leen gërëm. Thank you.